Bara Laye Samb ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi. alors daaw li nga xam ne moom mooy appel bi nekk xew-xew bu rëy daanaka fii nii ci Ndakaar ñu koy amalee diggante Cambérène Yoff ak fi nga xamante ni moom mooy Ngor gis nañu amul ren nag ñu amal ko waaye ci contexte boo xamante ni daanaka dafa particulier ndax dañ koo yemale comme comparé ak ni ñu ko daan faral di gisee ci yeneen at yi nan ngeen dundee appelu ren bii nii ginnaaw ba nga xamee ni daaw amul. jërëjëf comme ni nga ko waxee defe naa ñëpp xam nañ aujourd'hui situation bi nga xam ne moo am ci àdduna depuis lu ëpp at. yàlla dogal nag communauté laay nekk communauté bu am résilience communauté aussi bu am histoire ak la pandémie en réalité wala l'épidémie d'une manière générale ndax ki nga xam ne tey mooy ki nga xam ne communauté laay gépp moom lañ topp mu indi yoon wi nga xam ne suñu borom moo ko tey muy Seydina Limamou Laye ki ko njëkk a wuutu mooy Seydina Issa Rohou Laye moo wuutu Seydina Limamou de 1909 à 1949 def 40 ans mooy photo bi nga xam ne la plupart bu ñuy wane Laye ni photo bi ñuy symboliser en réalité du photo Seydina Limamou mais photo Seydina Issa Rohou Laye ndax Seydina Limamou photo mënu ko woon jàpp mais Seydina Issa yàlla dafa dogal bokk na ci médaille yi ñu ko tappal ci jamono médaille bu tudd médaille des épidémies bu nekk médaille boo xam ne dañ ko décerné woon ndax effort yi mu defoon ci peste bi nga xam ne moo amoon ci Sénégal mu toxal ci ab dëkk moom Seydina Issa mais def ci ay yeneen actes yu am solo mën naa ci citer li ñuy tuddee Kër Jotor. Kër Jotor on peut l'appeler la maison des veuves wala baytul aramil kër la goo xam ne Seydina Issa Rohou Laye jigéen ñi nga xam ne seeni boroomi kër dañoo gaañ ci mbas mi Seydina Issa daf leen fa daan dajale di leen dundal ba seen idda jeex mu wutal leen ay boroom kër ci biir dëkk bi ñu sayat donc ku def loolu nag defe naa bu juree njaboot ñu dox ba jëmmi jamono nattu dal seen kaw pour ñu mën a inspiré wu ci jurisprudence boobu adapté wu parce que aussi quel que soit le cas. li ngay wax noonu dafa am solo. am nañ ci sax benn élément boo xamante ni préparé woon nañ ko ci. ndax 2021 c'est vrai ak 2020 dafa tombé adduna bi di dund benn pandémie muy coronavirus waaye comme ni nga ko waxee jamono jooju peste amoon na dañ ciy dellu ci fàttali bi ak Fatima Tall ñu ñëwaat léegi ci plateau bi. ku nekk na nga célébrer lii di appel bi ca fa nga ne loolu la guide religieux yi xamle Mouhamadou Lamine Lahi doon porte-parole ci xalifu général wu Laayeen nekkit descendant wu Seydina Ababacar Lahi ibn Seydina Limamou Lahi ñuy màggal tey ci altine fukki fan ak juróom ci weeru mars téeméer ak ñeent fukk ak benneelu appel bul imaamal Mahdi ñu koy célébrer ca Yoff ak tamit ca yeneeni gox ndax pandémie Covid-19 bi autorité religieuse yi nag daal di xamle ni dinañu sàmmonteeg lii di mesure barrières yi comité d'organisation bi nag daal di maintenir rek te mu ak ñeent fukkeelu édition bi wàll wu ñu jagleel pàcc ci njàng mi ngir xeex lii di extrémisme bi le événement majeur nag bu communauté laayeen bi fii ci Sénégal mu doon ab occasion ngir indiwaat jàngale ak santaane kii di seen maître di Seydina Limamou Lahi al Mahdi at bu jot nag taalibe yi rek doon bàyyeekoo ci gox yépp ngir ñëw màggal fi lii di événement laayeen bi waaye ak jamono mbas bi nag lii bi le événement dañ ko daal di tënk rek ci ay ñaan yu ñuy def foofee ca Yoff ñuy ñaan itam taalibe bu nekk fa nga nekk rek nga toog nga màggal appel bi fa nga ne. merci beaucoup Fatima Tall di ko jaajëfal ci élément boobee kon am na yeneen poñ yoo xamante ne aussi abordé na ko yooyu daañ ci ñëw waaye yaa ngi woon feneen fu am solo di mbas mi nga xamante ni jànkonteel nañ ko woon ay jamono te ñu defoon ci liggéey bu am solo kon ñu ngi may signaler ni li nga xamante ni moom mooy micro kon sëñ Mamadou Bara Laye Samb dafa xaw am problème waaye ci fàttali ni rek ñu xamal leen ni tey li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mooy 141e édition appel Seydina Limamou Laye mu nekk kon atum ren édition boo xamante ne dafa particulière comme ni ñu ko waxee woon ndax dafa tombé ak mbas mi te ñu gis ni daaw li nga xam ni moom mooy xew-xew bi dañ ko kon daal di dàqoon ginnaaw ba nga xamee ni mbas mi da doon soog a feeñ fii ci réew mi te kilifa gi ñu faree ci njaboot gi ne woon ñoom
bépp ndogal boo xamante ni moom la kilifay Sénégal daal di jël rek ci loolu la ñuy bootu ndax famille Layène c'est pas une famille boo xamante ni c'est à part waaye dañoo bokk ci réew mi nekk ay citoyens kon lépp loo xamante ni moom mooy bokk ci liy xeex mbas mi ci loolu la ñuy dox moo tax gis ngeen atum ren dafa tombé ak vaccin yi daal di ñëw mu am nag benn contexte boo xamante ni ñu ngi ci ndax feebar bi mu ngi wàññeeku jamono ji ñu ne dañ ko amal waaye donte ni dañu koy amal dañuy yemale mbir yi woo ku nekk mu daal di koy célébrer fi nga xamante ni moom mooy ca këram kon mu mel ni li nga xamante ni moom mooy micro sëñ bi ba léegi wala kon noppeegul ñu daal di rek wëyal kon ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi comme ni ñu ko waxee woon ren donte ni li nga xam ni moom mooy feebar bi daal di nay wàññeeku ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi dafa ne taalibe bu nekk na nga toog sa kër dalal foofu say gan amal ko kon ci li nga xamante ni moom mooy la sobriété ndax xam nañu ni feebar bi bokk na ci li muy bañ mooy dajaloo bu bari boo xam ne xëy na day favoriser li nga xam ne moom mooy circulation boobule virus moo tax tey bu ngeen gisee ci image yoo xamante ne ni ki sànq ci ngoon ñu ngi ko doon jàllale mu doon retracé waat cérémonie bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal foofee ca Yoff bu ngeen xoolee taalibe yi ñoom ñëpp ku ci nekk sol nga solo weex daal di ngay ñëw donte ni nag melul comme ni ñu daan ñëwee ci ay jamono ndax mbir mi moo ko laaj waaye ku ci nekk daanaka dañoo gis ne da nga dànd sa morom ngir respecter li nga xam ne moom la kon kilifa yi daal di wax kon su noppee rek sëñ Moustapha ñu daal di jox kàddu gi sunu gan di jégalu ci aléa boobu yenn saa exactement direct moom mooy waral lu ni mel waaye gis nga sànq image yi nga xamante ni moom la ñu jàllale bu weesoo fàttali bi gis nañu aussi li nga xam ne moom mooy comportement bu fidèle yi am ci bis bi ndax ñëw nañ en nombre certes nekkul li ñu daan faral di gis waaye respecté nañ li nga xam ne moom mooy consignes yi te loolu dafa am solo ci taalibe muy dégg ndigal bi nga xamante ni day tukkee ci ay kilifaam. Macha Allah, je pense que c'est une occasion boo xam ne la jeunesse layène saisir na ko pour montrer au Sénégal que ne am na une jeunesse quand même consciente bu fi nekk lu ñu mën a taxer jeunesse ci Sénégal tey waa Layène weddil nañ ko jeunesse boobu wane na jeunesse bu am xel bu am instruction bu mën a déglu ay kilifaam waaye bu mën a am le sens du discernement ndax diine nit ñu ko jàngale ci kër Seydina Limaamu Laay mooy ñuy bàyyi xel chaque fois message bi nga xam ne moo tax message bi ñëw ñu bàyyi xel toujours que ni fond wu mbir yi moo ëpp solo forme yi Sénégal nag dañuy bari lu ñuy attardé wu ci ay forme fàtte li nga xam ne moom mooy yoxu bi li ci ëpp solo kon defe naa c'est l'occasion vraiment de dire merci à cette jeunesse layène d'ici aussi gërëm clairvoyance bi nga xam ne moom la kilifa yi autorités religieuses bu communauté bi am loolu nag lépp mën naa ni dafay reposer wu ci éducation d'ailleurs li nga xam ne mooy thème central bi nga xam ne comité scientifique bi tànnoon na ko pour 2020 déjà appel 2020 reconduire le même thème pour appel 2021 mooy le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme maanaam nan la yar mën a jeexitalee ci doomu aadama ba man koo xiir ci mu fegu ci bépp excès parce que tey toutes les révélations divines toutes les philosophies amul benn objectif bu ñu amoon lu dul nan la ñuy fexe ba doomu aadama mën a équilibré wu ba mucc ci ay excès loolu nag moom la ñu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam lu ëpp rek tuuru lu ëpp tuuru exactement donc loolu moom la ñu Seydina Limaamu alayhi salaam jàngal et je pense que day exprimer wu ci ay symboles yu bëri man exprimer wu tey ci symbole lu laay ndax Baay Laay moo ñu dàqaloo patronyme yëpp santaloo ñu yàlla pour éviter tey phénomènes yi nga xam ne amoon na ci société africaine yi ñun ñëpp xamoon nañu ay caste amoon na fi ba léegi am na ci ay zones yu mu existé maanaam laay bi nga xamante ne dañu koy woowante foofu noonu ci askanu Layène day tax ñun ñëpp yem kenn bañ a xoolee sa morom yenn bët yi exactement tey aujourd'hui laay boobu dérivé wu moo Allah la donc ça veut dire que tey ku nekk bu fekkee dañ koy askanalee waajuram parce que peut-être waajuram moo ko indi ci àddina mais ki ñu fi indi ñun ñëpp mooy le créateur donc moo gën a yeyoo ñu askane suñu bopp ci moom et day tax Lansana su ma yoree fital jàkkaarloog doomu aadama nar ko boom image bi nekk sama kanam mooy maa ngi jéem a boom produit boo xam ne man créé wu ma ko man indiwu ma ko donc suñ doon xool sacralité wu vie humaine defe naa lu bëri ci ay dérives duñ ci àgg
sacralité boobu nag pour ñu mën ko dund ñun il faut ñu rattacher doomu aadama ci ki ko bind muy yàlla suñu boroom. moo tax tey instabilité yi nga xam ne am na ci àdduna précisément ci Sénégal li ñu dund ci fan yi on a évoqué beaucoup de solutions mais j'ai jamais entendu ñu wax le rôle de la spiritualité. lan lay spiritualité mën a def ci delloowaat Sénégal. ci fi nga xam ne bu ñu fa delloowee lekk bi ñu mag ñi bàyyeel muy cette exception sénégalaise bi nga xam ne ñun fier nañ ci lool mais dont la transmission peine la seule solution c'est la spiritualité. d'ailleurs spiritualité boobu daf ci jouer rôle bu am solo ndax gis nañ ni bi réew mi yëngatoo ci jamono jii ni weesu ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine yi ñoom ñoo mujj jug ba dal amaat loolu daañ ci ñëwaat ci kanam waaye bu ñu ñëwee ci enseignement yi nga xamante ne war nañ koo tirer ci appelu ren bi sànq yaa ngi doon wax ci li nga xam ne moom mooy thème bi ñu tànnoon ko daaw waaye daaw mujjul am ñu reconduire ko pour ren ba léegi ngir rek jëmmal solos bi nga xam ne éducation daf ko am ci askan wi lan ban message la ñu yóndee ndaw ñi ci bisuma tey bi nga xam ne moo nekkoon cérémonie bi ngir ñu mën ko bàyyi xel ba duñu vraiment versé wu ci yenn excès yi comme ni nga ko waxee. waaw bon message bi du rek message bu jëm te ci ndaw ñi en réalité parce que quand on parle d'extrémisme en réalité du schéma yi nga xam ne gars yi dañ ko defar ci seen ay labo ba boo nee extrémiste ñu am ci seen xel suñu xel am ci ñu mu dem. ñoo xam ne peut-être ñi ngi xeex pour nangam ak nangam bu ñuy wax extrémisme en réalité mooy bépp xeetu déséquilibre en fait et tout le monde est concerné. oui ndaw yi concerné wu nañ ci loolu. war nañ leen jàngal vulnérable. mu ne ma ne ñoo ci gën a vulnérable ñoo ci gën a vulnérable dinaa répondre ci loolu ndaw ñi c'est vrai ñoo ci gën a vulnérable jigéen ñi c'est vrai ñoo ci gën a vulnérable xale yi c'est vrai ñoo ci gën a vulnérable parce que ñooy yi nga xam ne peut-être ñoom ñoo gën a ñàkk doole. donc li ci concerné ndaw ñi mooy ñu xàmmee ràññee bu ñuy topp diine ñu dem au fond des choses su may julli ma xam li may julli lan moo tax ma koy def est-ce que am na jeexital ci man mu bañ a nekk rek sëgg siggi dem au fond des choses comme ni ma koy waxee sànq mais aussi am na lu ci concerné mag ñi li ci concerné mag ñi mooy ñu yërëm xale yi mooy ñu toppatoo leen Seydina Limaamu Laay ci ay sermon am dafay recommander naan toppatoo leen seen jaboot lépp loo xam ne soxla nañ ko ci lekk naan solo ngeen fexe ba subvenir seen ay besoins te suñu juumee dee leen corriger ak douceur. tey rien que ça buñ ko appliqué woon defe naa ci crise yu bëri yu am ci àdduna amaana mën nañ gaaw àgg ci solution bi. un coach en développement personnel. bu am solo dafay wax ni crise yi am ci àdduna bi yépp li ko waral du chaque fois wuute ay xalaat nee na loolu nekkul la cause. nee na li nga xam ne moom moo sabab crise yi mooy ni ñuy exprimer woo ci bu ñuy wax suñu ay divergence tey man ak Lansana mën nañ bañ a bokk avis mais comment j'exprime mon avis bu may waxtaanee yow c'est ça qui est important. et quand on regarde tey aujourd'hui ce qui se passe sur le net quand on regarde les plateaux télé quand les débats nit ñi bu ñuy débattre da ngay gis ne tey li gën a xew mooy yuuxu li gën a xew c'est encore li gën a grave mooy lu concerné wul sax débat ba c'est-à-dire tey pour rek nit am raison jaral na ko mu sulli mbootu keneen et donc dañu yóbbu ci benn guerre boo xam ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu wootee daf ko déclaré dafa wax ni bi ma yàlla yónnee démb xeex naa yor jaasi mais bi may ñëwaat ci mujj jamono nee na lu ma maanaam daggee xalima sax indiwaale moo ko pour dire que ne non violence lay appliquer totalement pour symboliser loolu mu ne bu fekkee ne nekk nga sama taalibe man yor kurus nekk ci mbedd mi di dox nit dab la dagg sa kurus yittewul yow for say per dem sa yoon bu fekkee na tere na la nga for per yooyu bàyyi ko per ya nga dem uti geneen kurus. maanaam message boobu suñ ko déggee du kenn koo xamante ne muy ndaw muy mag boo xam ne da ngay mëne benn combat di ci yóbbaale ay ngànnaay ak ñoom seen lépp ci xel nga koy defee du ndaw du mag kon cela veut dire que aujourd'hui suñu àggee ci niveau boo xam ne mooy niveau bi ñu Seydina Limaamu Laay bëgg a yóbbu parce que Seydina Limaamu daf daan wax naan limaamu yoof et boo demee ci waa académie wolof ndax jàngal lañ ma ci fan yi ci ginnaaw baatu yoof ci olof mooy place boo xam ne nit kuy tukki dafay jaar pour noppalu en réalité définition wu àdduna bi ñu yonent bi jox alayhi salaatu wassalaam
mooy dafa mel ni kuy tukki jaar ci bërëb di fa noppalu pour continuer son voyage. comme aire de repos yi ñuy gis ci autoroute yi. exactement donc Yoff cela mooy tekki place noppalukaay àdduna mooy place noppalukaay donc cela veut dire que bu nee limaamu Yoff c'est aussi pour dire limaamu àdduna. cela veut dire que li muy indi comme ay enseignement li muy indi comme ay solution du rek ay solution pour la communauté layène du rek ay solution pour le Sénégal c'est des solutions pour l'humanité aujourd'hui amul fenn ci àdduna fu crise am boo xam ne génn na boddi konte maa gën wala yaa gën amul benn crise bu génn précarité amul benn crise bu génn frustration jël ay nit yoo xam ne xañ nañ leen seen wërsëg amul crise bu génn injustice yàlla nag indi woon ko pour mu restaurer li ñuy tuddee la justice sociale kon tey aujourd'hui li nga xam ne mooy li am solo mooy ñu jëlaat mag ñi jëlaat Seydina Limaamu alayhi salaam jël ay sermon wam dugal ko ci université yi dugal ko ci école yi di koy débattre di ko waxtaane di xam cëslaay bi nga xam ne moo taxoon muy wax ndax il a prêché à 40 ans illettré jàngul bindul mais tey li mu indi amul benn table boo koy teg ci àdduna forum lu mu kawe boo fa indee solution Seydina Limaamu Laay pour dindi inégalité sociale t'auras la solution. message bi am na solo kon bu ñu ko déggee mooy jafe-jafe yi nga xam ne dañu koy dund ci àdduna bi bu ñu ko bëggee surpasser ci ay solution mooy dañuy delluwaat ci njàngale mag ñu baax ñi nga xamante ni borom bi baaxee nañu ko te tey ñu ci doon na sargal kenn koo xamante ni moom it wane na ci boppam ndax ay appel du benn du ñaar lu toll ci 141 la dañuy des ba tey ci organisation bi li nga xam ne c'est vrai démb la commencé tey ñu ndar képp ko fi nga xamante ni moom mooy Yoff daan na gën a metti nii ndax Yoff daan na gën a bëri nit ci ñi nga xam ne daan nañu faral di dem ci appel bi défi de l'organisation nan ngeen ko kon songe woon ba daan ko en fait li xew mooy en réalité appel bi yoon ci benn fan lañ ko célébrer en réalité muy tey et ce qui s'est passé mooy kilifa yi dañ joxe instruction consigne ne dëkk bu nekk na appelé fa mu ne en réalité li doon xew Yoff mi ngi doon xew Yeumbeul en même temps d'une façon synchronisée mi ngi doon xew Malika mi ngi doon xew Cambérène mi ngi xam pour mën a limiter affluence nit ñi pour mën a respecter les mesures barrières tey jàmmalaay bi ñu dund defe naa yéen ñi nga xam ne yaa ngeen fa ñëw ci appel gis ngeen ne mu daan demee et loolu lépp day wane ni bu plan A marché wul nee neen la alphabet am na 26 lettres maanaam mën nga commencer essayer B ba Z bu Z baaxul mën nga commencer AA BB ba mu jeex cela veut dire quoi mooy doomu aadama yàlla daf ñu fi wàcce ak ay défis ñun na suñu intelligence suñu flexibilité surtout bañ a jaamu ay tradition bañ a jaamu loo xam ne lii nii laa ko daa defee jamono ñëw xañ la loolu idée bi mooy bu fekkee ne nit ku ñor nga mooy nga réadapté wu jéem a am flexibilité. et ça c'est du yoon bi laa doon jaar chaque fois rek tëj nañ ko damay dellu. exactement naa xool ni ma ko contourner. et ce qui est bizarre mooy tey loolu lépp dañ koy appliquer dans la vie courante tey ñun ñëpp am na ay entreprise ñun ñëpp ñu ngi liggéey ci ay bërëb. tey bi crise bi amee top management li muy njëkk a def mooy convoquer réunion lii moo xew qu'est-ce qu'on va faire. télétravail par exemple daal ci am. mais exactement. donc aujourd'hui defe naa lu mel noonu la communauté layène wane. mais c'est possible en réalité tout en respectant les mesures. ñu dund suñu diine en réalité diine moo ñuy wax nan la ñuy dundee pas le contraire tey Sénégal malheureusement dafa mel ne dañoo hérité tubaab bi ragal bi mu ragaloon diine parce qu'en réalité tubaab bi ñi kër sonaloon fii mooy nitu diine yi ñi njëkk àtte Sénégal dañoo hérité cette peur ba tax na tey sénégalais yi nga xam ne judd nañ après indépendance fréquenter l'école française ba léegi dafa am tuuti ci germe yooyu des ci seen bopp ba boo waxee diine rek ñu commencé mel na ñu tiit mais la solution en réalité pour ce Sénégal mooy ñu jël diine le fond laay wax jël spiritualité dugal ko suñu ay programme jàngal xale yi kan mooy yàlla lancé na bu fekkee ne juge bi tiim dossier xam na ne am na keneen ku ko tiim muy yàlla te da bis dina ñëw mu daje ak moom te dina ko rendre compte président bii signé ay décret xam na ni yàlla mi ngi koy tiim avocat bi xam biy plaider li muy wax dëggalaam du dëgg xam na ni yàlla mi ngi koy dégg jeune bi yor xeer di toj yëfi jàmbur xam na ni yàlla mi ngi koy gis politicien bi dig
aw askan xam na ni yàlla mi ngi koy dégg jaaykat bi jaay moroomam xam na ne yàlla mi ngi koy gis buñ dundee le sens de la spiritualité xam nga li ci gën a intéressant mooy non seulement du ñu waroo ak suñuy conviction mais suñu business day gën a dox. d'accord est-ce que dina yomb ci réew mu mel ni Sénégal nga xam ne dañu naan c'est un pays laïque diine bu ci nekk dafay am wàll est-ce que dina yomb ci réew mu mel noonu. ñu jël diine l'islam waaw dugal ko ci l'école à la sénégalaise et l'exporter au monde. ñu tropicaliser ko. waxuma tropicaliser je dis qu'on invente. sunu bosu bopp. waxuma ñu jël laïcité bu tubaab yi bu France ñun tropicaliser le contraire on va créer notre propre laïcité et on l'exporte aux Français on l'exporte aux Américains en réalité la solution viendra d'ici. ni ñu koy defee. li ñu koy defee mooy jàngale mag ñi. te Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam yàlla daf ko yónni ngir solution jamono. tey li mu fi indi daf daan faral di wax naan boo leen ko bëggul sax fi laa koy bàyyi ndax xam naa ni bés dina ñëw di ngeen ko soxla ba ñëw jël si ko. donc defe naa amul ci àdduna foo xam ne man nga fa dem lu dul ñeenti mbir mooy li nga xam ne moom mooy menacer la paix sociale. bi njëkk mooy l'ignorance nit ñi bu ñu xamul lu ne mën nañ ko def en réalité bari na ay jeunes yoo xam ne ñi ngi leen di fekk ci ay situation di leen blâmer dara yóbbu leen ci lu dul ñàkk xam moo tax olof day faral di wax naan yërëm ko moo gën nga mere ko ignorance baaxul bu ñu jàngalee xale yi jàngal mag ñi aussi parce que jàng du wees mën naa am ñu àgg foofu nga bëgg a àgg deuxième bi mooy feebar doomu aadama fekk mi ngi feebar dina jafe mu def mission ci kaw suuf troisième élément bi mooy la pauvreté fekk mi ngi am ci aw askan ci ñenn nag ci aw askan problème day am man je peux pas imaginer au Sénégal nit di rouler une voiture à 100 millions nekk autorité. ak mu fi am nag. mu leer na ni deniers publics moo la ko may. nga romb Géejawaay Yëmbal romb Pikine romb Almadi romb ay quartier romb ay nit yoo xam ne en réalité c'est loolu ngay. war di ko daw mën na changer d'une façon drastique seen vie. pauvreté il faut ñu xeex ko. mais il faut aussi ñu xeex mooy ñeenteelu noon bi la peur. mooy ragal. ñeenteelu nag la Seydina Limaamu dajale ci sermon bu njëkk. ku ci dellu xalaat naa ne mën na am solution yi peut-être on aura d'autres débats. am opportunité pour en dire plus. ñëwaat ci bu baax a baax jaajëfal nañ la bu baax a baax. Mamadou Bara Laye Samb bokk ci comité scientifique bu kon appel Layène bi ñu doon waxtaanee li nga xam ne moom mooy xew-xewu bés bi ndax tey jii lañ doon màggal téeméer ak ñeent fukk ak benneelu appel bu Seydina Limamou Laye ñuy ñaan nag déwén incha allah ñu amal ko comme niñ ko daan faral di amalee ndax Sénégal loolu la xam loolu kon lañ daan tàmm di gis bu ñu daan dem Cambérène Yoff Ngor ak feneen ci diwaan yi nga xamante ni communauté Layène bi am nañ fa loolu doole léegi-léegi incha allah ma bàyyi leen ak Cheikh Diaby mu ñëw ak yéen ci le grand journal en français bonne suite de programme.